ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf jaaxle ak tonk tumurankeek waarul Le Quotidien nee nañu ko bëgg xam nu muy mel demal Fuuta li ko tàmbale Bakel ba Matam yéenekaay bi nee nañu askan wi ñoo ngi ci fitna dexuk Sénégal gi moo fa sarale ba dugg ca dëkk ba kër yu bari ñoo ngi ca biir ndox ma tool yu bari it fleuve Sénégal bi nangu na leen journal Quotidien mi fa defub reportage mi ngi ñuy yeggee la mu fa gis ci page 2 page 3 ak page 5 mu di askan wu tëgg seen gémmiñ di woteeg wàllu ak état buy tendeefal ak a day naagal état boobee ñi ko jiite Source A nee nañu ñoom la askan wi déglu tey ne li ñu tënkee ni ñu war a yore réew mi muul ko ba mu jekk tuddee ko référentiel Sénégal 2050 tey jii ci lañ ko war a siiwal loolee ñu tuddee agenda de transformation journal bi nañu ñoo ngi ci seentu solution gi ñoom Diomaye ak Sonko yàgg dëkkee ci noppi nit ñi bu yàgg ba léegi bés bi le jour nañu yàggatul tey mooy bésu projet bi le jour du projet di baat bi dama ko dikk dem ba booy noppi nit ñi journal bi dellusiwaat nañu ak ñun ci baat bi fu mu jóge ak fa mu jaar ba yegg si fii vision Sénégal 2050 lii quotidien nañu mooy projet bu Pastef bi tey la ko Diomaye di présenté projet bi ñu yàgg gëmloo askan wi lii quotidien nañu projet amu fi xottu kese la dara nekku ci li ñu bëgg a wane tey ji projet la bopp yéenekaay bi mi ngi wax ne projet la bopp santul Faye santul Sonko santul Pastef Ndiaye la sant ndax benn waay bu ñu naan Victor Ndiaye di fondateur cabinet performance groupe moo ko mool moo nekk ci ginnaaw moo ko tëgg ba mu jekk tegal leen daje ci ak ay responsable yu gouvernement bi ay yoon ci hôtel Rue Baobab ga nekk ci Mbour ngir saleen la nekk ci projet ba Soleil national bi ne vision Sénégal 2050 di référentiel politique publique gi nguur gees gi indi tey ji ci la ñuy xamal askan wi la ca nekk Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci xët mu njëkk point actu journal bi duñuy jottali dànkaafu gi président doon dànkaafu waa këram yi ci séminaire gouvernemental bu mu woote woon nee na leen dañoo war a fexe ba askan wi duñu am dara lu ñuy sikki bés bu ñu fi defee lu jaadul askan wi ñu fi teg duñu ci bàyyi bu amee kenn ci ñun ko dugg ci biroom xëttu yoon bu mu xaar mu ko gouvernement bi di ko ci solidarité libération dolli ñu ci ne moom président Diomaye dolli na ci gaayam ne solidarité lu war a am ci gouvernement la waaye nag na tege ci kaw dëgg journal enquête di laaj ci xëta mu njëkk lan lay tiit moom Diomaye li tax journal bi di ko laaj mooy nee nañu séminaire gouvernemental bi mu woote woon keroog àjjuma la ko woote woon waa palais bàyyi ba mu am 24 heures ñuy soog a dagg benn vidéo boo xam ne originalité bi na la ko yàlla nëbbu di ko wan askan wi loolee la journal bi di laaj ana lu ko waral enquête mi ngi ñuy waxit ne am nay scandale yu ñuy dégg ci réew mi yoo xam ne ñoom ñi jiite réew mi buñ ci jugul taxaw ci régler ko rupture gi ñuy woote ci réew mi dana xajam journal Tribune nañu scandale cim réew mënu ta weesu li mu def keroog moom Diomaye ndax mënuñoo nekk ci réew moo xam ne premier ministre moo génn état à ruine la ñu fi fekk ñuy seet nu ñu yaxanalee dépense réew mi Diomaye dajale ndaw yu Pastef yi fal leen ay chargé de mission teg leen ca palais ba ngir ñu koy doxali yónneen Dakar Times nañu ci doomi Sénégal yi ci diaspora ba am na ñoo xam ne am nañu jaaxle ci Sénégal ak ni muy doxee jamono ji yëral xët mu njëkk journal bi ay doomi Sénégal la ñuy nekk ci diaspora bi ànd ak Alliance Atel ñoo joxonte woon daje keroog samedi ca Paris la France fa la ñu alerté communauté internationale bi sàkku ci moom mu xippi ay gëtam xool li Sénégal di dund bi fi Diomaye Faye faloo ak léegi yemuñu ci ñoom waa diaspora bi ne sàkku nañu ci opposition bi ci réew mi ñu booloo deen wannu say ngir sauver Sénégal ci élection législative yi war a am ci réew mi 17 novembre ndax nee nañu bu ñu seetaanee ba waa axlu projet ngar dajjo assemblée nationale bi bu boobaa Sénégal tama du ko ëppi buum kii bëgg a tolluy buum ak tama suur soi nee nañu mooy waa jii di Mody Niang ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy xamal ne Mody Niang ab plainte mi ngi koy yot entreprise bi di Synergie Afrique ñoo ko nar a porter plainte ndax wax ju ma ko waxaloon ci exécution travaux lot 2 bu programme bi jëm ci jëlee ci réew mi abri provisoire yi ci l'école yi li mu ne Synergie Afrique 25 milliards la ñu ko jox ci programme bi loolee amul dafa juum gu mit ñoom kilifa yu Synergie Afrique yi ñoo ngi leeral ci journal bi li ñu liggéey ci ay bloc administratif équipé ak ay bloc hygiène ci jamono jooju journal L'As mi ngi ñuy xibaar suuf su ëpp téeméeri hectare ak fanweer ak benn 131 hectares suñu dagg ca fulum bëgg ko jox usine ciment bii di Sococim askan wane du ca dal. Société industrielle Papeterie Express du Sénégal